ku bëgg xam dara ci haqiqatul muhammadiyya da ngay bokk ci tariixa cheikh mba tariixa cheikh garanti la motax waxna dara barki dem mansour ne ma souleyman ne ma bu ko waxati mané ko dana ko waxat degg na ben xalé buy wax ne ñooñu wekk seen bop ab nar baat yu yaradiku yoyu mané ko mais nar bobu kutsu la bu bëgg sélectionner ay joueur yu mën mu yex ci gis gardien de but bu melni cheikh alhadji oumar mu def ko professionnel djel ku melni mam abdoulaye niass def ko latéral djel ku melni amari ndak sek def ko latéral gauche xol kuy toj tax yi mu ne ko alhadji malik senegal li fi rir maw no ko fi def bay tiaxani nañ bay tiaxani ay len tiaxan bayelen ci xat ah deg len li ya majma' al allama al huda jeje ma sha Allah laaj ma sil bay ci xat bay ci xat bay ci xat bay ci xat